Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tay dama leen di laaj fan yee waa Mbacké dañoo bëggoon a def lii mooy def seen devoir citoyenneté def li nga xam ne loi Sénégal moo leen ko may. Antoine Ndione ak ay gaayam politiciens yu nëbbutu yi doon taxaw ne Mbacké duñu def seen devoir biñ bëgg a def muy taxaw fii manifesté wu. Keroog dama leen di laaj ñaata effectif la fi Antoine andi woon. ay camion ngeen dàq leen bañ daw tey biñ ñu bàyyee respecter ñu suñu bëgg-bëgg ñaata police ñooñu encadré pour ñu def suñ marche ñaata police rek ñoo encadré waa Mbacké gépp kon ñi doon wax naan Sonko moo taal Mbacké nañ xam ne Antoine ñu bëggoon a tere lii moo taaloon Mbacké moo préfet Diop waaw Antoine ak préfet Amady Diop waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu waaw waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu dégg nga bu ngeen ko defaatee ñu defaat ko ñun duñ ay ragal Sénégal lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee luñ fi bëgg a def kenn mënta tee ñu def ko politicien buy nëbbutoo ministre buy nëbbutu lañ ci yabale respecté nañ nag li loi bi wax waaye loi bi nañu respecté bu loolu jàllee ku ne xam na ne fii may wax ak yéen Dakar ay affrontement yu bari am nañ donte dëkk yépp ci Sénégal ñi ngi def marche bii ñuy def ñu respecté li ñu yoon wax ñi ngi ko doon def ñaan préfet yu may ñu ñuy def marche waaye ku ne xam na ne Ousmane Sonko liñ koy teg bu dul tey nag laa wax di suba waaye bés dina ñëw li ngeen di teg Ousmane Sonko dana taal réew mi parce que nag du Ousmane Sonko de mais Sénégal ci boppam ni mu bindoo moo nanguwul nga jàpp benn nit di ko jaay doole di asarne wu ci kawam ñi koy saaga sax da nga leen di jël def leen ay ministre xam ngeen ne Mame Mbaye Niang fan la dëkk waaw Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara gis nga Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara ñii di la yuuxu nii ñoo lay tàcc parce que fii nga dëkk waaw am na beneen ministre boo xam ne duma ko tudd di ko may promotion moom tamit saaga Sonko rek moo tax ñu fal ko ministre dinaa leen may benn affaire bu ndaw ci moom nag waaw jotagul nag parce que maa ngi moom dañoo war a débat mais xam nga fu mu toll mi ngi naan Ousmane Sonko warul woon a dem salle de massage maa ngi leen di wax ne kooku baayam ak Adji Sarr ñoo bokkoon lu ñuy liggéeyee kon maa ngi koy xaar ba ñu débat ba wax ko ci kanamam ba weddi ko baayam Parcelles la nekkoon di liggéeya massage te du ko weddi kon dama ne désormais am na ministre ci ministre yi Macky Sall yi koo xam ne xaalisu massage lañ ko ngéntee kon nag loolu laa doon wax gis ngeen Ousmane Sonko bi ma gisee Macky Sall wax ne waa Touba moom xam naa ne neexuma leen ci laa ko wax ne ko yow bientôt dootoo neex kenn Sénégal waaye bi ma gisee waa Mbacké ak waa Touba bëgg Ousmane Sonko laa ko ne bientôt léegi Sénégal gépp bëgg la loolu yàlla moo ñu ko may ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha ñi ngi ñaanal Serigne Amdi Mbenda Fatou Mbenda
xalifa ma Ibrahima Fall di nuyu kilifa yi diine yëpp waaye di leen wax ne Touba ku ñu bëgg Sénégal gépp kafaroo suuf la wa kalimatullahi hiya hulya kon nag Macky Sall wàccal ci suuf wàccal ci suuf Ousmane Sonko yéegal ci kaw Macky Sall wàccal ci suuf wàccal ci suuf Ousmane Sonko yéegal ci kaw